sang ñu ngi lay jaar baax ba yaa ngi am jàmm baax ñu lay tuubal di la dalal ci bis bi di wax de kañ ngeen fi accès ak kay fan la liggéey bi toll daal. waaw dafa mel ne moom càppandaw bi ah tey nga mën ñoo xel ko ndeysaan waaw doo ko rëccu wallaahi dëgg la jërëjëf wallaahi dëgg la waaw dafa mel ne yow kese yaay ñëw wala nga ànd ak mbooloo yow foo jógee ñëw fi côté Bambey yaa ngi doon di ñëw Xelkom dafa mel ne liñ fi yëg moom mosoo ko yëg de waaw kawe na loolu dafa mel ne mbooloo mi ndigal lañ fi xaar rek pour leen yeewi vraiment mosuma ko gis fenn mosoo ko gis fenn waaw yéeme na ndeysaan loo ñaanal képp koo xam ne accès la fi di ñaanal ku nekk daal taw boo fi indiwoon suñu borom saafara amiin waay ñu koy teew ay déwén suñu borom gën ñu defal xewal yoo xam ne bu ñëwee di ko mën a investir fii di jàppale ñoo doole yi jërëjëf ñu ngi sant bu baax daal suñu saal lépp moom la waaw jërëjëf sëriñ mi ñu lay ñaanal jàmm ak tawfeex yoo xam ne mais mboolem loo fi indi yàlla na ko suñu borom saafara yoo xam ne kon jërëjëf